ne dafay taxawaayu woor yoo waroon a woor te wóoruloo ko déedéet maanaam da nga am tuyaabay kuy woor bis yépp ba faw boo wooree juróom-benni fan yooyu maanaam li ñuy wax gunge da nga am yoolu koo xam ne lu dul ko rek tabaski rek woor na ko dundam jeex waaye tekkiwul nag ne dana fay la nga faatoon déedéet naka noonu kon julli fay faat yooyu ñuy wax it dañoo juum tuyaaba ja lay joxe waaye du kii nit ki mukk du baal nit ki mukk waxtu yam waroon a julli te julli wu ko faw war na koo fay juróomi at yi nag bu fekkente ne yaa ngi def julli goo julli fekk ci juróomi julli bu amee at rek nga matal léegi daal nit ki xam na ne bis bu ne juróomi julli la at mi ñetti téeméeri bis la ak juróom benn fukk ak juróom ak kaar kon dana xam julli yi ko war yëpp nu mu toll encore la de ah wala waaw kañ looloo gën a yomb waaw kon na mu waxaat ko bopp waaw waaw waaye daawul fay yooyu mu daan gis rek yaam dox di dee ba am ñaar fukki nag ñaar ah la commencé fay waaw waaw kañ waaw dafa ko jaawale julli gi waaw moom gis nga ba tey wax nañu ne mbirum reegal kenn ku nekk ak sa aada ba muy yokku am na ñu xam ñetti fan lay doon ñii juróom benni fan am ñoo xam ne ñaari fan am ñoo xam ne ci benn bés am na sax ñu si dul jaari bariwul waaye am na ñu si dul jaari am ñoo xam ne ci fii seen baaraamu sànq leen nañ ko gis am ñoo xam ne duñ ko gis daañu téere yi daañu wax ne sayyidatuna Fatima bint Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mosu ko gis daawu ko gis waaw bu fekkente ne nag nit ki xam na aadaam kon at mu ne dana mën a xam ñaata bis la ca dog fekk na mën na wàññiku gi mooy bu fekkente ne day toxu bis ñu koy gis ci weer wi masalan du toog weeru lëmm soog koy gis dana ci am jamono yoo xam ne mën na koor bi mën na ñëw fekk fan yi nga xam ne ci la koy gis mu am ci fan yoo xam ne day dajante dañ koo woo dañuy wori masalan xam nga ni ma wax mel ne tey bu fekkee ne juróomi fan la daan sax bu ko gisee dana am juróomi fan mu soogaa dañ waaye du caa génn toujours weer wu am ñaar fukki fan rek mu gis ko léeg-léeg weer wi am fukki fan ak juróom-ñett mu gis ko wala fukki fan ak juróom-ñaar mën na dem ba nga xam ne weer wi day am di dellu gannaaw ba bu amee weer wi amee juróomi fan la ko mu mën na dem ba nga xam ne bu weer wi amee ñetti fan léegi bu ko gisee ci la ko jiitu fekk weer wi terewul mu gis ko ñetti fan wala ñaari fan weeru koor wi soog a teru kon ci at moomu li muy bañ a war a bañ a julli ñetti fan lay doon wala ñaar du doon kon juróomi fan yi nga xam ne ndax li ma wax leer na leen loolu kon dana wane ne faw dana ëpp waaye du yées bu seetee aadaam moom baa xam ñaata fan la ko gis rek mu seet juróomi weer yooyu nga xam ne mooy juróomi ramadaan yi mu xam ne fayu ko ko gisee mën na bañ a bari daa bu fekkee ne moom ci ñetti fan rek la koy gis 3 5 15 fukki fan ak juróom rek lay woor mu mat ko waaye lele dana ko war lele mooy lan nit ki am bor ci koor gi fayu ko ba bëggee koor ñëw bis bu wooree rek lu fees ñaari loxoom ci ceeb wala ci dugub dana ko sarax miskin ndax xam ngeen li ma wax waaw lu leer la boo waree fay nga am bor ci koor fayuloo ko ba beneen koor ñëw fan yooya bis boo fayee rek da nga lele muur nag bokkul ak saa mooy li nga xam ne kenn ku nekk moom ngay joxe pour muuru koor bu ñu ko séddalee ñeent te mooy bari ci ñaari loxo moom lay joxe bis bu wooree ba jant soo dana joxe bari ci ñaari loxo yooyu loolu moo koy kaafaara moom mooy lele ci sàggan ci fay koor ba geneen koor ñëw loolu lay kon kooku di fay juróomi at yooyu le waxtu wooree ba ngoon jot rek dana lele bu ko neexee nag mu seet ni bis yi toll mu seet bari ci ñaari loxo yooyu wàññi mu toll bu ko peesee lu muy war a jar ci xaalis mu joxe ko wala mu natt ko joxe am na aada dama ne xanaa xam na ñaata bu gisee régal ñaata fan lay am loolu ku nekk war na koo xam wala même bu dee yokku mu xam ne bu ko gisee léegi ci weer bii
ñetti fan mën na dem ba muy am ñeenti fan dem ba muy am juróom fekkee ne day yokku ci ñuy yokkule te na ngeen ko jànge woon ci xaalis rek dafa am foo xam ne bu fa àggee dootuñu ko compter ndax dañuy jàpp ne wéradi la waaye moom kenn ku nekk am nga sa baax maanaam fan yi nga koy gis na muy war a toll rek fan yi nga koy gis ni muy war a toll rek ci misaal noonu la war a noonu ngay jàpp ne at mu ne am nga ca ci weeru Ramadan fan yu toll noonu yoo war a fay bu ko defee ba muy juróom nag mooy juróomi at yooyu. waaw. boo xam ne weeru dina ko dal moom la moo gën fay li nga dog ci koor sax liñ ci gën a santaane mooy nga bañ a noppalu bu weer wi jeexee rek bisu kore bi kenn du ko woor waaye bisu kore bi jeexee rek nga dal di woor tàmbali woor nga xam ne bis bu ñu wax ne ku ko woor yàlla dina la defal nangam daañu la jéggal bàkkaaru nangami at daañu la ubbil buntu àjjana daañu ni ñuy wax ci nisfu Sha'ban ak yooyu yëpp bu fekkee ne da ngaa am bor mën nga ko cee fay kon it dana mel ne ki fay ki nga xam ne amul woon bor waaye dafa woor bis boobu ngir am tuyaaba ji yow mi ci fay da nga ci gañe ñaar ndax da nga ci fay ba noppi da nga am tuyaaba jooju naka noonu bis yi nga xam ne bisi bijjanti la ni ki juróom-benn fan yooyu ngay toog ci bisu kore bi ak yëpp nga fay ci mën nga ciy fay ba noppi amaale ci tuyaaba jooju. dafay laaj ba xam àjjuma ndax mën nañu ko waajal fajar maanaam sangu fajar dem ba àjjuma jot ngir cëngaay la àjjuma. déedéet cëngaay la àjjuma kay moom dañ ne boo sangoo ba noppi di lekk toog fa di lekk sax di añ sax da ngay sangowaat wala amuloo cëngaay cëngaay li nag du farata waaye lu ñu sopp la lu ñu fonk la léegi daal cëngaay li moom mun la nekk boo sangoo rek solal sa yére boo solal sa yére jubalal jumaa ja noonu lañ santaane wala boog nga xam ne kon dangaa sangu rek pour set waaye sangu amuloo cëngaayal jumaa amuloo tuyaaba ji ndax bu fekkente ne da nga lekk lu woyof lu mel ne da nga naan kaasu meew wala kaasu kasu wala yooyu moom jéggale nañ ko waaye nag da ngay sukk di dank de noppee rek boo bëggee tuyaabay cëngaayal ajjuma da ngay sanguwaat sangu ajjuma nag bari na tuyaaba lool nag lu bari tuyaaba la sahaaba yi ñu ci xeloon la ñëw benn bis Seydina Omar bi mu nekkee xalifa mu toog ci kaw minbar bi di xutba Seydina Ousmane aksi mu ne ko aha waxtu yi nag ngeen di julli si mu ne ko ah man de ma ne ba ma déggee nodd gi rek damaa dal di jàpp rek dal di aw ci yoon mu ne ko ah jàpp nag te sangu woo ngeen xam ne kon sangu am na solo ci bu dee cangu tel korite wala tabaski ak yooyu moom bu la neexee sangu ja fajar ndax cangaay loolu pour bis bi la cangaayal ajjuma nag ngir julli gi la moom moo tax da nga ko ci war a jokk cangaayal ajjuma korite nag moom bis bi la léegi bu fekkoon ne weer wi feeñ ne boo xëyee su la neex nga sangu ba set toog def lu la neex ba julli gi jot nga dem julli ji am nga tuyaa bay cangaayal iid ndax bis bee tax ni nga xamee ne jullit ajjuma yére yi ngay sol doonte yu màggat la it mu weex moo gën moom lañ ci gën a taam bu dee jullit iid mu yees nay lu bees doonte dafa ñuul wala nu mën a melit na bees lañ ci gën a loolu wute nañ ko. benn jigéen la mais day laaj ndax daggan na ci jigéen mu jébbalu ci keneen ku dul borom këram. waaw laaj bu doy waar a ngoog ndaxte benn jigéen dafa am ay xaq ci borom këram yu mu ko ameel borom kër bi am ay xaq yu mu ko ameel bu fekkente nag léegi xaq yi nga xam ne ameel na ko borom këram xam na ko matal ko jébbalu moom leneen la du mbiru sharia mbiru xaqiqa la mbiru sharia mooy war-war yi nga xam ne moo war jigéen ji ci ku góor ki war-war yooyu sallallahu alayhi wa sallam nee na góor ki bu amoon ay góom ba mu daj yaramam muy nàcc mbir ku jigéen ci ñoom mar ko yépp ba mu set du tax mu jot xàqam nee na waxtu génnee këram ci lu dul ndigalam tànk yu mu jéggi ba muy dem ba muy des yépp ci safara la ko jaar mu ni waaye jigéen ji bu jullee julli juróomam ndax julli juróom farata la farata moom kenn mënu koo yanul kenn sañu ko farata moom nit ki da nga ko loo dégg ñuy wax it farata ji moom na am ba noppi woor weeram wattu boppam topp ndigalu borom këram
bu keroogee ñu ubbil ko juróom-ñaari bunti àjjana yi mu tànn bu ko ci neex dugg ca